combat bis boo reyantee ba promoteur dëggal la lamb war ngaa respecté norme yi nga xam ne mooy tax ëllëg promoteur bi mën a génn pour ëllëg mën laa dëggal. kenn xamul ci li yàq lamb bokk na ci mbir yi gën a jege yàq gën a yaru ci lamb waaye surtout promoteur bi tëgg nii sa borom xale la te da ngay investissement ñu am lépp ñëw ci lamb dëgg la contre moo tax kan yow yaa ngi def ci lépp gi jiwaay moom jege ci moo tax bi ma Dakar bi si gàtt yow mi lépp gi jiwaay war ngaa mën a ñëw ndax yaakaar naa ne promoteur bi tëgg nii premier jour combat ku def ànd ci lamb dañ ko war a jàppal dañ ko war a taxaw ndax ëllëg mu mën a ñemee pour mën a liggéey moo ñu taw lamb daa si te mbëri ci boppam ñoo war a mën a jàppale promoteur yi promoteur am wax signature contrat bi nga xam ne ci la nit ñi seetaan pour ëllëg ñu dégg ñaari mbir yu wax amateur yi mën a jóg pour ñëw wàññeet te promoteur mu ciy génn bu fekkee ne mbëri dañoo bañ a ñëw ci signature yi kon nan la ci promoteur bi mën a génn ngir génnee loolu nag message dafa war a nii képp koo xam ne ci làmb nga nekk ngay mën takk ñeem bu la joxee avance nga xamoo xaay bu fa la jógee bu contrat bi at yi ñu jàpp signature bi da nga bàyyi dañuy def lépp bu la promoteur bi jox doon xaay doo tukki bu la promoteur bi jox doon xaay doo seet say sëriñ bu la promoteur bi jox doon ko xaay doo am contrat bi nga bëri kon li promoteur bi moom ci làmb ñu ne ko moo delloo muy signature contrat heure bi la jox nga ñëw ko boo ko jeexee nga dem ñibbi dina tax boo léegi promoteur bu tëggee boo léegi dina mën a ñëwaat dëkkaat ci làmb mais loolu nag lu am solo rek bu gën a bàyyi xel ndax tey jii li ngeen xas ci làmb dafa bëri trop te bañ ngeen ko xas te li ngeen ndaw li ngeen moom dafa la cee def tamit loolu yomb te CNG tamit yéen suñu njiit ci làmb CNG jël nañ seen responsabilité ci signature yi nga xam ne mooy am ci làmb ndax promoteur bu ñëw indi xaalisam mbër bi léegi daa war a focus ndaw bi nga xam ne mooy tax boo léegi promoteur bi mën a def ci làmb yaakaar naa ne Mor Kang mi jàkkaarloo wala gis ñu fii loolu am na lu tukki la Mor Kang mi jàkkaarloo wala gis ñu fi Sénégal am na koy xaar waaye nag Lamine dafa am spécial bu fi nekk. waaw mi diggante Anaconda ak alliance Birame